Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. asalaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ne yéen a siiwal Bakakak TV ñu ngi leen di siyaar di leen bëgg ngeen yàgg dañuy topp ci ay ndaw yoo xam ne dañ leen di faral di wane ci site bi nga xam ne mooy Bakakak TV tey nag ñu doxantu si fekk si benn champion boo xam ne kenn ko gis dootu ko naam laame kenn du ko waaw ku jàkkaarloo mu nga xam ne champion la mu Yankaw Junior mu bëree lu yàggul rek bëree bu rëy ba stade bi yëpp jóg di riir muy champion boo xamante ni tey fu mu takkee ngembam macha allah danga naan mbër maa ngi nii fu mu bëree tamit danga naan macha allah mën na bëree law la jot ñu bëgg a waxtaan ak moom tuuti ci carrière bi ak ñu gëjoon ko gis lool daaw mel na ni daaw lañ ko mujjoon gis ren nag mu ñëw am combat ba am nu mu demee léegi nag dañu bëgg waxtaan ak mu tuuti ci carrière bi ak tuuti ci jaar-jaaram ñi nga xamante ni xamuñu Yankaw Junior côté boobu la ñuy waxtaan moom champion bëgg naa la siyaar naa la. ginnaaw baar onze billah bismillah ina waliyallah dañu wax jërëjëf Serigne Touba jaaram maam Cheikh Ibrahima Fall la Babul Mouridina ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si Yonent bi ñu sant suñu ñaari waajur bu baax a baax di sant suñu ñaari waajur di leen wax ñu yàgg loolu te wér di sant suñu Serigne Cheikh Bassirou Mbacké di wax Balla Gaye sa dundal yàgg fi loolu te wér di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal bépp kilifa diine bu nekk ci réew mi suñu borom yàggal la fi loolu te wér di ñaan ci ñu jógee mu màggalu Kazu Rajab bi màggalu Sëñ Fallu lépp luñ ci ñaare suñu borom nangul ñu ko def ko yiw sotti ko ci Sénégal yëpp noonu lañ koy ñaanee Sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq mu yàgg fi loolu te wér di ko jaale di suñu yaakaar ji suñu xarit ba Sëñ Galas Mbacké si lii suñu borom yokki leeram di taax ñu ci barkeem jaboot gi mu fi bàyyi yëpp suñu borom may leen xolu muñ di nuyu maam Saliou Fall borom Daaru Fall ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di ko ñaanal Fall yaram mu yàgg fi loolu wér di njabootu maam Saliou Fall yëpp di ci mel ni sëñ Khalifa Fall sëñ Amdi sëñ Modou Fall dal jàmm sëñ Saliou Cuuj ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di nuyu waa Mbacké Bawol gi yëpp di nuyu fii nga ñu fekk nii nag suñu waa dëkk waa Ndindi Serigne Fall di nuyu suñu papa yi suñu yaay yi suñu maam yi suñu rakk yi frère yëpp ñu ngi leen di siyaare di nuyu waa Bawol tamit waa Mbombay juróom ñaari penc yëpp suñu Mbombay bi yëpp commune de London bàyyi ñu kenn ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di nuyu suñu baas tamit ci Dakar muy Bentali Biscuiterie Grand Dakar waa Aslem sama mafia yokkal ma jaar bi di leen siyaare bu baax a baax waa Bentali mafia Kafe ga maa leen di siyaare bu baax a baax di nuyu waa Saloum waa Toubacouta waa Samba Gueye surtout waa Samba Gueye sama waa dëkk maa leen di siyaare bu baax a baax waa Sokone sama boy yi nekk foofu yëpp maa leen di bëggee waa Djilor maa leen di siyaare bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi ci àdduna di bëggee Yankaw rek Yankaw ñu lay bëggee di la siyaare bu baax. aja ci noonu lañ duggee ci nuyoo bi gis ngeen champion bi comme ni ma leen ko waxee léegi rek dañuy xuus tuuti ci carrière u Yankaw Junior tey buñ bëggoon xam Yankaw Junior kan mooy Yankaw Junior tey loolu ñuy wax. waaw Yankaw Junior moom mën nañ ne benn xale la rek bi juddoo fii Ndindi Sëñ Fallu jàngi fi daara comme yëpp def après ñu joxe ma sama kër maam muy Mbombay ma dem fa kon ne di jàng arab waaw di jàng arab ba année 2014 si laa jógee foofu noonu ñëwaat fii nii Mbacké di jàngi Al Azhar Ndaam quoi ci 2015 bi si laa bàyyi dem Dakar après fii bi dugguñu si ñu nekk si di bëri di béy suñu waar ci làmb quoi. lan moo la dugal ci làmb tey buñ bëggoon xam da nga am maam ji bëre wala da nga am nijaay ju bëre. waaw bi ma nekkee Mbombay am na sama ñaar nijaay yu bëri muy Sentel ak Yankaw di leen nuyu de passage di leen ñaanal bu baax a baax waaw xëy na ñooñu motivé woon quoi bi ñu nekkee Bawol ñu ay tabaski ak lamb événement yi xam nga Bawol ak ñu fa demee su amee ñuy bëree ji ay combat ak yooyu noonu après ñu leen di topp quoi en plus foofu noonu événement da doon am ay lamb sama nijaay bi nekk équipe Doudou Bakassar mooy équipe bi moo fay ko seet di ko nuyu de passage Mbaye Faye daan ànd ak ay mbër yu bëri ñoom Noiro Doudou Khali Paul Maurice di ñëw après jamono jooju nag laa mu nekkoon loo xam ne Sénégal kuy nekk xale rek après da nga ko doon foyee quoi loolu ñu motivé woon ñu koy foyee après bay yàlla dogal ñu si ñu dugg si li si bay suñu waar. tey buñ bëggoon xam kañ nga njëkk a takk sa ngemb bu bëre ji wala nga jël fa drapeau wala foofu noonu tey foofu fan la yor. waaw ay 2015 bi ma bàyyee rek laa commencé mbapat quoi waaw année boobu moom li ma jël si drapeau bëri na sax ndaxte man ma duggee ci làmb rek dama faraloon di bëre di takk ngeew di bëre mbapat quoi ay combat tournoi yi daanaka li ma doon ko jël bëriwul man dama doon dugg ci tournoi yi mbapat am na ñoo xam ne dañuy jël ay combat mais man dama doon takk ngeemul rek dugg ci tournoi yi quoi jël
ay xateeg 7500 commencé comme noonu lañ doon lii rek saako ceeb waaw di yéeg ba ci drapeau yi mag. ok gis ngeen ko comme noonu la débuté ci carrière am muy li nga xamante ni fi la mbër yëpp jaar bëri na ci champion yoo xam foofu lañ jaar jël xat yi wala jël benn saako ceeb wala ay ñu tegal la wejjet bu sew foofu la mbër di déparé tey nga dem ba yëg sa bopp ne da nga war a bëri ji arène kan ban mooy sa premier combat bi nga xamante ni moom nga bëri ak foo ko bëree. waaw si 2015 boobu noonu sax boo xool man sama làmb dafa gaaw quoi c'est parce que dama dem rek nekk xale ñëw 2015 bi si la mbapat xam nga wut licence sama benn grand dama koy nuyu de passage dëkk Bari noonu lool quoi grand Mbaye Fall moom mu njëkk a defaral licence ndax année boobu noonu 2015 bi mu jeex ci tabaski bi dafa fekk mu tëgg ay làmb quoi ay làmb dëkk ba ay làmb bëri dóor léegi après jour boobu noonu ma nekk asalem di ambulant nii quoi ñu romban dañuy tooñ ñaa booy xanaa mbër nga ma ne waa mbër laa quoi may tooñ sama benn glace Baye Sall mu ne ma bu dee mbër nga boo gëmee sa bopp mën naa la jox benn combat boobu tabaski bi semaine ci des combat bi dafa yàqu soo bëggee ma jox la ko après boo wax booy laa quoi ma ne ko combat bi ñaata ngay fay mu ne ma mën naa la fay 45 000 ma ne ko laa yow man ma ñëw fi vacances yi boobu léegi fukki junni mu ne ma fukki junni ma yoo xam ne benn ci manqué ma ne ko dama koy lekk mu ne ma booy ndax ñime nga ma ne ko waaye yow boo ma joxee xaalis bi ma lekk ko léegi dem ñibbi après si la woo sama toos bi quoi ñu waxaale après jubóo ma ñëw wax ko sama toos bi mu ne ma saa yaa engagé le bëri dóor ngay bëri ma ne ko waaw mu ne ma ndax ñime nga boo fi jëlee xaalis jàpp di nga ko bëri ma ne ko toos pare na après boobu laa njëkk a bëri dóor combat dóor après bi combat bi jàllee toos bi si la ma defaral licence grand boobu nag grand Mbaye Fall di ko nuyu bu baax a baax ndaxte moom dafa jàpp sama carrière su lu bëri quoi su ma amee combat la yëkkati xaalis bëri li ci def après combat boobu jour bi ma demee yàlla suturaal ma waaw ñu am ci ndam si lañ ñëw 2016 ñu ko ne defar suñu licence dugg ci àll bi nag ci mboppal yi quoi di wàcc Iba Mar gaal gi adressé dugg ci àll bi comme ni ko gars yi defee rek. dëgg la comme noonu la ko waxee wàcc ci mbapat bi waaw jaayanteeg champion yi nga xam ñoo ne ci àll bi moom la daan def léegi ñu bëgg a xam ñaata combat nga am ci bëri dóor bi. bëri dóor bi sama combat bi passé ma ne Bébé Gouy moo nekk sama 11e combat. sama 11e combat sama premier combat maa ngi ko bëree 2017 quoi début carrière 2017 suuru combat Eumeu Sène Junior 13 Ndir laa bële ak Bébé Kalé moo nekk sama premier combat arène quoi. léegi nga am ci ñaata victoire ak ñaata défaite. ma am ci 6 victoire ak 4 défaite ak benn machine. kan moo la daan. kii moo la daan Jackson. ak Jacob Balde. ak Thiat Daouda Fall ak Tidiane Faye. Jacob Balde moo ko daan ak ki nga xam si ni moom la ñuy wax mbërub géejuwaay bi tam xew fan yi Thiat Daouda Fall waaw kooku ak Jackson waaw vraiment loolu noonu ñooñu ku ñu daan champion ndax Jackson jamono yi rek ci la daan kooku kon xam nga ne kon champion moo toog nii kon na ko gars yi bàyyi xel bu baax a baax mu Yankaw Junior gis nga defe di bëriwut mais nag gën a laxasaat lan moo tax Jackson ren daaw ñu gis la ci mbapat yi ngay dugg ci àll bi di bëri ren nag gisaguñ la fenn ci mbapat yi quoi lan waraloon. waaw man moom sag la maa nekk koo xam ne man maa ko jël quoi de opté ko li may wax rek benn combat taxul may bëri quoi man chaque jour damay nekk di takk sama ngëm dugg ci àll bi xam nga di ko jaayante quoi ndax mbooloo buñ topp sa ginnaaw góor bu bëggee góor li muy def moo tax quoi en plus dañoo bëgg làmb te bëggoon daw ñu quoi dara taxul ñu dugg ci làmb lu fier bëgg ko di ko def quoi léegi daaw moo tax ñu aj arène bi tuuti li naan il faut reculer pour mieux sauter quoi xëy na buñ doon bëri sax dañ doon ànd booleeg mbapat bi mais daaw dañoo ajoon arène bi carrément dem ci mbapat bi quoi. da nga gis ne boo toogee aj di bëri ci mbapat yi gars yi dañ lay daw wala est-ce que du loolu mooy waral sa retard bu yàgg nga toog am nga combat. non waaw mbëru ba pare gars yi lañuy faral di wax ne moom mbëri arène lañ leen di daw quoi boo nekkee ci àll bi moom di toj bu baax gars yi duñ nangu di sawar di bëri yow mais laa moom da nga jël def sawar rek parce que rëg-rëg ngi nii def na fi lu la ci mbapat am bis instant mi ngi nii bëri dégg daal gars yi moom am na ñoo xam ne ay jàmbaar lañ ci làmb ji li may wax rek làmb ji am na ay jàmbaar quoi am na ñoo xam ne dañuy xoolu nooy coowaleen boole ci làmb mais am na ay jàmbaar nag ñoo xam ne moom ay jàmbaar lañ ci làmb te man li may wax rek à chaque fois man damay faral di bëgg di bëril jàmbaar yi quoi kon loolu dara mais yenn saa yi li tax ñu naan mbapat bi yenn saa yi boo ci concentré wax pour combat arène yi wala yooyu mën na bañ a kii quoi booy xool daaw saison bi yëpp ci mbapat bi laa mais ren moom dama ñëw gars yi ne ma am combat bi nekk lamb capital après gars yi am lamb ji fu leen teg quoi après tamit sama insaf ñu ne ma faaw nga concentré nekk ci lamb ji waaj ko quoi. mais lan moo taxoon lamb ji depuis boobu léegi ñu gis la ba nga jëlee lomb bi da nga dëxiñu. waaw nekk sërëxu kenn gisul Yankaw kenn xamul fu Yankaw nekk ba lamb ji ñëw nga ñëw wone
li nga xamante ni moom la say supporter soxla woon ci yow carrément ñu gis Yankaw bu taxaw Yankaw bu pare maanaam sañ-sañ mu ne tey jii maanaam dee waaye du daanu. lan moo waral loolu noonu. waaw dafa am loo xam ne dafa nekk ci Yankaw quoi ñu koy jiiñ chaque jour ma ko muy fi ma dëkk waa ahlu lamb yëpp di ko jiiñ Yankaw muy champion bi quoi te loolu li may wax rek app bi jot na quoi app bi nag bu jotee nekkatul ay wax wala dara da ngay tax ñu nekk ci ànd ak say mbokk liggéey ko quoi moo tax instant yi ci loolu lañ nekk ba nii instant bi moom lépp li ñuy jiiñ moom si lamb quoi dañuy ñaan yàlla suñu borom suturaal ñu rek ñu wane loolu noonu ndax app bi jot na instant bi. Yankaw ban problème la am ndax gis nañ Yankaw mu ñëw indi sañ dafa mel ni dafa am leneen lu laxasu ci biir ak leneen loo xam ne si gars yi dañ koy wax ci biir loo xam ne dañ koy wax Yankaw xëy na peut-être moo waraloon tey nga entraîné ba maanaam bi nga yegsee bi nga sumee ko gars yi dañ ne non non kii du Yankaw. waaw la nga wone ci combat dafa am loo doon woon say supporter wala lan la. waaw laamu jooju moom dafa am moo ci wane lu bëri. c'est parce que dama am laamu ni mu demee woon ci man quoi. sama supporter instant bi yëpp ne daa am combat yooyu jël man leen saa waay man du ma jël laamu ju yomb de. combat bu ñu naan moo gën a métti laay jël. ful la adversaire bu ñëwee moo gën a xoote ko boobu laay jël. après si lañ ma joxoon sama combat boo xool combat bi man ak rawaan la woon quoi. après ñaari fan rawaan delloo la avance bi. promoteur bi li wër adversaire comme dem après rek. du am adversaire quoi ma ne ko si laa woo promoteur ma ne ko pourquoi Bébé Gouy Gui quoi. boo xool boo waxee Bébé Gouy Gui sama staff ñu bëri. ma gis ka ñu xool. nanguñu quoi ñu ne adversaire bi dafa metti yooyu noonu quoi. ma ne comme lamb toll na fii après combat bi ma jël ko. groupe WhatsApp yeeg yëpp. après ñu ne benn mbër bi amu ci sens quoi. ñu ne benn mbër bi man benn mbër bi après vocal yëpp di ma dal. mu loolu nag. li ñu naan mbër ñu xam la nga xam sa bopp moo ko gën a wër. te xam naa ne kuy dugg ci lamb ji di seet ku nekk dugg ci ay tournoi di seet ku nekk. kon combat bii nii moom jërul wax dëkk ñu ne liggéey te adversaire mbër bi tamit ki ma jël tamit am lu mu foogoon am lu mu yaakaar quoi ndax suñ combat yàgg nañ koy tëgg xëy na booba amoon na leneen lu ñu doon xool lu moom mu jàpp na ragal la wala yooyu na ma ne ko àpp bi jot na booy xool bi ñu tasee ne naa xool loolu wax Yankaw daf la ragal jël na combat bi moom nga bëggoon le jour si après góor bu yabee góor da woo ñamagul bañ dem ci bis bi incha allah. ngeen ñëw ci bis bi nga sumeeku macha allah wane nga fulla wala nga njàmbaar mu mel ne Yankaw jour boobu noonu dafa xabtalu keroog dañ la ko déyoon ne la maanaam lamb ji ne demee wala sa doole nga. wallahi combat bi. cat moo gi dugg sax. damaa waaj combat bi ba des 2 semaines ma feebar ci. 2 semaines yoo xam ne entraîné ma sama dernier contact bi ma demee équipe di contact samay supporters yëpp bi ñu dugalee vidéo yi fu ne lañ ma fay woone ma doo bëree ci combat bi da ngay dugal médical. après ma xam ne lamb yi li ci def ci xaalis li ma ci daj mënu ma ko reporter quoi si laa ñëw ba le jour si laa ñëwaat takk ngeen dugg ci géew bi 2 semaines yoo xam ne yëpp dem ma entraînement dem ma fenn hôpital laa dem di jël samay garab ñëw boo xool yow yàgg nga ma fekk ci mu bari may bëri ak keneen ak keneen Yankaw daanaka du xëy sax day jàpp mu jeex mais barki Seydina Mohamed Bébé Gouy Gui maa ko mën aller retour bu fekkoon ne dama Yankaw bi waroon taxaw moo taxaw damay ñëw jaar ci kawam jàll. keroog ñu gis ne daal maanaam Yankaw bëri lañ ko gën a xamee Yankaw bëri lañ ko xamee keroog da nga ñëw def xeex lan moo waral loolu. waaw maanaam wane ne nekk maanaam ba léegi mën naa ñaar yëpp daal. waaw boobu noonu dafa am ñoo xam ne dañu naan Yankaw du gis ku Yankaw tàppe la Bébé Gouy Gui wax ay interview ñi ma dëggal boppam xeex ak man genre quoi wax yooyu yëpp demee fa ma xam ne kii ñaari xam nga lamb boo mënee bëri xeex dafa lay sonal mais am na lamb yoo xam ne faaw nga wane sa bopp dafa am loo xam ne bu ko nit ñi réeree ci yow faaw nga parce que wan leen li nekk ci yow ba pare quoi moo tax lamb jooju noonu ñu riposté am lu ñu wane mais bu fekkoon que ne li fi war a nekk dafa nekk dañ koy duma ba pare jàpp ko daan mais am na loo xam ne bu nekkee sa yaram am na yenn force yoo xam ne doo ko am quoi boo xool am na lu mu fa demee baat bi soufflé ma bàyyi ko mu daan boobu noonu maa ngi dund di def douleur boo xam ne sama yaram maa ngi yàlla rek ñoo ko xam mais nag dañ koy sant yàlla quoi. comme ñu gis si biir combat bi sax am na ci benn avant arbitre di soufflé mu daan la foofu noonu avant bi arbitre di soufflé parce que après arbitre joxaat gars yi bëriwaat. waaw ndaxte boobu nag arbitre dafa soufflé. moom mu continué action bi voilà. arbitre dafa soufflé après moom mu continué action bi daan ma te moment boobu noonu maa ngi waaw. moment boobu noonu yaram bi li ma ci doon yëg mi ma gën a xam nga boo ñëwee. après jël yenn yi mën na calmer sa yaram après nga daw. premier souffle bi génn mais moment boobu da ngay fekk suñ ko dafa yàgg quoi dafa fekk premier souffle bi génn après. coono bi nekkoon ci yaram yëpp ñëwaat nag après mu sonn boo xool après si la tëdd si suuf lu yàgg jógaat si la moo tërinaat pour ñu ñëwaat quoi mais lamb yi dafa waroon a yegg foofu yëpp quoi ndax Bébé Gouy Gui boo xool première 5 minutes avant muy lii jël na ay coups yoo xam ne combat yu bëri am na fi te yeggul foofu nag dañ koo tas joxe victoire mais arbitre yi yenn saa yi ñooy def lu leen neex waaw ñu gis ne Bébé Gouy Gui keroog taf nañ kanam gi taf nañ waaye taf fépp Bébé Gouy Gui première action bi si la dem ñu
taf ko deuxième bi mu demee dañoo ñëw R4 bi R4 bi fépp seppeeku temps bi jeex bu yàgg arbitre bi war a àtte lamb mais arbitre bi moom dañuy def lu leen neex quoi yenn saa yi waaw loolu dañ ciy wax CNG bi ak ñi nga xam ne ñooy suñuy papa ci làmb yi mbëri mënuñu saa buñ defee dara ñu dal seen kaw te ñoom tamit ñu nekk ci làmb yi def lu leen neex te dara du leen ci fekk te mbëri ay doomu jàmbur lañ ay millions la ñu préparé suñu làmb suñu mbokk yi sonn si ñun di daj ci ñun ay coono yu metti làmb amul Balla Gaye ak Modou Lo suñu bés yi moo ñu gënal bés buñu mën a am boo amee combat say mbokk yëpp dañ ciy sonn kon nañ respecté mbëri ndaw yi ndax suñu combat bi ay millions la samay mbokk kii def ko si barke alxuraanu karim kon nañ ñu respecté waat joxaat ñu cër quoi dama ñaari ndaw la bu ñuy ànd même ko boo nekk yaa clip yilif kii da nga koy jox cër bi moom ci yow mu delloo la cër bi ngeen mën a ànd mais boo bëggee moom mu jox la cër te mënoo ko delloo cër boobu rek ànd bi du mën a rafet kon nañu joxaat cër respecté waat ñu bu baax a baax a baax gis ne léegi lamb ji léegi dafa am ku ma am ndey ku ma amul ndey ndax buñ xamee ku xam Yankaw tey war na dépasser niveau bii mu nekk ni kon tey bu Yankaw ñëwee rek wàccaat di bëre waat ak ay lu mel ni Bébé Gouy Gui wala yu mel noonu nii waroon na fekk nga romb ndax ñi nga dugandool ci lamb fu ñu toll ay lu mel ni bébé caatu Daouda Fall ñoo ñëpp fu ñu toll ñu ngi ci kaw ñu ngi leen di dégg fi ci te Yankaw ba léegi mën a guñ ci si gaa Yankaw mu génn bëreeg yenn champion ko ci mel ni ay Talfa ay yeneen champion yooyu nga xamante ne ñu ngi leen di coow te ñooñu ay adversaire Yankaw la lan moo waral la Yankaw di boobu léegi gisuñ ko bu bëreeg ay potentiel adversaire am waaw loolu sax moom mën naa ne man lamb am na ku ma am ndey ku ma amul ndey lamb am na coow tamit comme que benn mbër du fi def dara après ñu branché ko xamal ma la booy bi nekk ci TikTok bi wax ay yooyu noonu mais dafa mbër yoo xam ne li nekk ci ñoom ñoo ko wane waa lamb nangul leen te man bokk naa ci ñooyu boo xool ñooñu koy wax yëpp samay morom lañ ñooy bëre instant yi ñooy adversaire li problème bi mooy daaw bëri nañ man ma toog ndës nekk ci lii bi quoi nekk ci mbapat bi am si lu ma concentré woon après bu Sénégal yi gis ñuy bëre la ñuy yaakaar ne ñoo leen raw coono nekk fii mais ñooñu instant bi ñooy adversaire potentiel yi ma war a bëre ñoo bokk même loo bi ba léegi ndax booy xool man ak Bébé Gouy bi mu doon bëre Bébé Gouy kan la Tony Junior moo ko daan avant Tony Junior daan na fi champion bu nekk man tamit avant kooku laa bëre Tidiane Faye Thiat Daouda Fall daan Kaw Gourdin xam nga la kon ñoo bokk même génération bi boo xool da ngay daan kii daan kee daan kii rek waaw lamb ji nag moo nekk loo xam ne dafa saturé quoi da ngeen di bëri seen biir pour dem ci kaw du yomb mais comme ñi nga wax yëpp ñu ñoo ay génération ñoo war a bëre Yankaw xaj na dafa posoon daaw mais ñëwaat na te instant bii nii lu mu gën a waaw lu metti rek laa xaar xale bu fi nekk saa yi ñu naan dafa tàng rek lu mu gën a tàng gën a xotteeku rek nañ ma ko jox. moom nekk ma fi tey kan nga yaakaar ne mooy sa adversaire potentiel. non adversaire potentiel yi moom bëri nañ ko wax ndax ay xale yi ñu ngi fi tamuñu combat. instant bi du nuyu moom production passage ñu ngi may war a adversaire xale yi ci nekk ci làmb ji samay morom yi amagul combat bëri nañ képp koo xam ne làmb bool nañu rek suñ ma seet sama staff la ñuy lii ndax booy moom boo ci tur mu yaakaar da nga ko préparé wala da nga koo teg bët te man moom làmb laa fi nekkal Modou Lo rek laa teg bët ci làmb ji. lu leer waaw ndax mooy roi bi. tey bu ñu bëggoon xam tey kan nga siib seen kan ban grand nga xam ne tey bu ñu la ko joxoon da nga ko jël. non grand yi moom grand frère yi moom. wala man bëgg ma si lu nooy instant bi man ak Mame Balla combat la Mame Balla top 5 instant yi mi ngi entraîné def ñàpp nee na làmb rek lay wër na ñëw ñu bëre grand frère bi Mame Balla 10 na des waay waaw lu 10 laa soxla lu xotteeku lu metti barke alxuraanu karim soxla ma lu yomb de Mame Balla gaynu champion la ndaanaan la grand frère bi def na lu ne ci làmb mooy borom top 5 waaw man samay bëri damay bëgg wax dañ koy jiiñ bëri laa bëgg di bëri est-ce que doo laal feneen yee ban soxla ma lu nooy dafa mer la fanaanoo de wallaay soxla ma lu nooy lu fanaanoo mer nag ak loo xam ne dafa bëgg a waaw Baye Fall bu takk laxasaa bi bëgg a yeggale waar wi waaw ñoo war a laal loolu bu ñëwee rek njëriñ lay doon à part Mame Balla kan nga yaakaar ne fi ñu toll nii ci grand yi wala sa ñi nga xamante ni est-ce que tey ku la joxoon Talfa da nga ko jël. waaw sama morom la lamb ak suñ kanam te yaa ngi dañuy bëre mais am na combat moo ko Youssou Ndour di leen ñaanal ñu dem jeeg jàmm promoteur bi ko tëgg suñu borom defal ko ci réussite quoi samay morom moom képp ku ci ñëw rek ku ñu lamb bool damay bëreel ndaxte man waa Bawal rek laa fi bàyyi ak waaye ka li tudd Baka Sarr NGB bi beneen aliya ko fi nekk ku ma ci lamb boole dama lay jël ñu bëri quoi sa revanche yaag nu mu tuddati Thiat Daouda Fall waay ku ma dóor timis di ma aliar bi géej waaye maa nga fa de xam nga man ak ñoom instant bi ni 4 laa fa dugg daal leen 2 ñu ngeebu Thiat Daouda Fall après sot saay dugg fépp ñëw am ma benn ma ñëwaat arbitre bi jàppale leen siège baa ngi géej waay rek am na adversaire yu nekk géej waay am na boo yoo xam ne dañ leen doon tëbal fii nii waaw nañ ñëw géej waay adversaire yaa nga fa bu pare rek maa ngi fa samp sama siège man ak ñoom waaw géej waay champion yaa nga fa de géej waay Bawol bi waaw géej waay Bawol bi loolu dër bi la njërneem la loolu mënul yomb siège baa ngi géej waay rek ku ci pare war rek yaa ngi fi di xaar kon fi loolu Thiat Daouda Fall promoteur bu ñëw dox seen combat fi ñu toll nii moo ko très neex
waaw caat xam naa instant day xaar ba ci kanam ndax lambu xale la te fi ñu war a bëri waat dafa war a bëri xaalis quoi mais am na ay xale yu ma fa war a bëri laat yoo xam ne ñu ngi fa amuñu combat ñu jógee nañ ci contrat muy ku ci mel ni kan bëri nañ fa géej waaye kay bëri nañ adversaire yu ma fa war a bëri ku ci mel ni kee digal caat bu wàllo nga fa Alioune Seye Senior nga fa ñoo ñëpp ay ñaabu ndaw nga fa lañ daa bëri de ñaa combat la yaag ñaa bu ndaw bëri nañ adversaire géej waaye kay laa la wax ñoom ñooy xool kon daal sa ndënd nga samp biir Géejawaay. waaw sama ndënd laa samp fépp sax man moom lamb laa fi nekkal quoi te secteur yëpp laay bëree ku ma lamb boole ci secteur bu mën di doon damay jël ngeen li bëree yow quoi. par waa parcelle nag loo wax ci waa parcelle. waaye parcelle ak fépp. waa parcelle daa mel ni gis naa nu mu tudd Sa Touba combat bi jàll ak Sa Touba. waaye Sa di sama grand frère yar ma mu doon bëree may toog écrit ba fee ne di leen teel daal la. waaw gis nañ Sa Touba Mbacke Bawol combat bi da cee taxrib. yaa Sa Touba sama grand la laa wax. bi ñu bëree fii nii école di Ndiogu Dia. ñoo doon nekk foofu noonu di leen rootale ndox di cee daale. te li may wax gars yi rek fii kuy wàllu waan sa dëkk moo tëggul. te li ñaan bu xaw ma nan bu lëg soxla alam ku ñëw da ngay ñàkk. waaw ku nekk day yem fi mu dëkk rek. waaw Sa suñu grand frère la di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. gis ne combat bi moom defal ko jàmm bu baax a baax da cee taq dafa mel ni mosuñ bi mooy premier ko mu taxawu la wala. waaw Sa moom yàgg na ciy taxaw sax ndax mais dafa jot quoi. xëy na tamit dafa xam ne nekk ci ñun après yar ñu. après gis suñu laamu na muy demee quoi. boo xool combat bi sax waaw man ak promoteur bi muy taxaw amoon na ay jafe-jafe mais moom moo réglé lépp ba combat bi sotti après mu jël ñu saa yi jël combat def ko yëfam quoi di ko ñaanal jàmm di ko wax ne grand frère bi gis nañ taxawaay bu baax a baax yàlla suñu borom yàggal wéral waaw musal la ci cat ak lamiñ barke Sëriñ Tuubaa nga yokk ba yëg ko taalibi maam Saliou Fall bi taalibi Serigne Saliou Mbacke bi yow jàmm rek ngay am barke Sëriñ Tuubaa ñu la koy ñaanal bu baax grand frère bi ku ci mel ni suñu Serigne Samandou tamit di ko ñaanal le grand marabout borom léppay baax tamit dañoo taxaw bu baax a baax ci combat yi barke Sëriñ Tuubaa dañoo taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax ñaanal ñu ñaagal ñu quoi waaw dañ leen di ñaanal suñu borom yàggal leen fi bañ fekkee njëriñ li quoi. tey ñu ngi xaar Yankaw wàccaat ci mbapat bi wala mbapat bi da nga koy pose bi ci kanam. waaw instant bii de Yankaw moom lépp mën na nekk booy xool diggante bi saa yi des ak koor gi nag xañ na bëriwul ndax bi man dama bëggoon combat bi mu jàllale ma tax ngeen dugg ci àll bi mais lamb ji comme li ma lay wax noonu rek bi mu jàllee avant lamb ji ak ba léegi dama xawoon a tawat quoi mais instant yi alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax a baax booy xool instant yi ñu ngi wax suñ combat te léegi mu taxaw yaakaar naa te combat moom bu taxee da ngay concentré wu nekk ci ndaxte comme que amateur loolu suñuy supporter fan si club bi staff bi loolu lañ bëgg dañuy dëxëñ rek nekk ci quoi c'est parce que dafa am lu ñu war a wane ci làmb nag te dafa jot instant bi ñu wane ko quoi suñu supporter li ñu soolo ngir ñun il est temps ñu wan leen ko quoi. ñu gisoon jamono yële jàll nga génnoon di wax ci gars yi nga xamante aussi tamit mu mel ni dafa am lu say sa ginnaaw lu mel ni dafa am ay coow wala yu mel noonu loolu lan moo waraloon loolu noonu. non sama ginnaaw moom macha allah quoi amul benn coow. ñi ma doon topp ñu ngi may topp. samay supporter tey lañ ma gën a bëgg. sama dëkk samay mbokk. damay ñaan yàlla laf ca rek. waaw ñaan yëpp ñu ngi yegg si barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke su ma amee combat fu nekk mbokk yëpp dañu am yéene dëkkandoo yëpp écurie bi yëpp waaw dañuy wax ne yéene bi ñu am suñu rek yàlla suñu borom bu tas yaakaar quoi yàlla mottali yéene mais alhamdulilah waa ñu ngi si jàmm bu baax a baax a baax ak suñuy mbokk ak suñuy am di jàmm ak lépp. acca mu ngi noonu gis ngeen ko le grand champion lañ doon dajal mooy Yankaw Junior mooy mbër bi nga xam ne nee naa la bu dugg see saf na sàpp ak mbër bu bàkkoo mu neex bu bëree mu neex bu ambiancé xale yi macha allah na ko gars yi bàyyi xel baax talal ko loxo jox ko ay adversaire potentiel am nag ndax vraiment mbër la champion la ndax ku daan kaw gourné rek mënul mbër yi ci kaw kenn mëntu koo bañ kon na ko gars yi bàyyi xel ci ñi nga xamante ñooy tëgg làmb supporters yi soxla nañ combat vite fait balaa ñoo dugg ci koor gi bu ko defee mun tooylaat ngembam waaw nekkaat ci entraînement yi waajalaat ko combat kon looy wax say supporters ak say am di jàmm. waaw samay supporters moom mention spéciale ñoom quoi barke Sëriñ Tuubaa di wax ne promoteur bu ñëwul la yaa ngi tardé ndax instant bi moom wax dëgg yàlla dañoo pare quoi supporters yi ndax dañuy wax li may wax ne làmb affaire coow la affaire gox la quoi te instant bi nii samay supporters dañoo pare pour loolu noonu waaw. gis nga combat bi mobilisation bu doy waar bi ñu def barke Sëriñ Tuubaa di leen ci sant bu baax a baax a baax a baax président fan si club bi Pape Sila sama nijaay maa ngi koy ñaanal barke Sëriñ Tuubaa mu gudd fan loolu yàgg fi lool ba yéen a ji am ci man mu yeggali ko muy président fan si club Yankaw bi di ko nuyu ñi mu nekkal ci président bi yëpp ku ci mel ni Seck Modou Ana ñoom Ibou Sarr sama nijaay ñoom Ousseynou Pape sama yaay sama tante yi yu ndaw yi ñoom Awa sama doom li yaay yëpp barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke regroupement bi dañuy def li bàyyi seen lépp ñëw toog añi def regroupement dem stade président tout tànk bi Fallou
Mbombay waaw chaque combat mu lijjanti jël ay kaaram billahi wallahi ñëw du kenn ku ñu jàppale quoi li naan làmb Bawol loolu moo ñu xaw a mais dañoo xaw a manqué jàppale quoi boo xool xale yi ngay àndal ñooy dajale seen i fukk ak seen i ñaar fukk xam nga di ko def pour yow quoi waaw di ko siyaare bu baax barki démb rek lañu ubbiwaat benn groupe fan sa club tout tànk bi Mbombay pour di waajal làmb bala moo taxaw dajale seen i fukk seen i ñaar fukk kon ñooñu amuñu seen fay yaakaar gi ñu am si ñun dañuy ñaan suñu borom yeggale ñu ko bañ mañ leen a fay barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke ndax dañuy sonn bu baax a baax di nuyu sama waa dëkk waa Mbombay gépp juróom-ñaari penc yi kër Bakar kër Ngon kër Sombeel Reefan kër Njàpp kër Bakar Kama kër Ngon Jaañ Mbombay kaw ak yaay Ndondol Njaasaan waxal jàmm barke Sëriñ Tuubaa dañuy sonn quoi da ngay am combat ñoom ñëpp fu waay nekk lay bàyyi léppam ñëw quoi di def tout pour yow sama waa dëkk fii nii waa Ndindi Sëñ Fallu tamit su ma amee combat ku ci mel ne Abdou Naar Abdou Naar Galas ñoom jiiri mi sama gaay yi sama doom sama papa yi sama rax yi sama mafia bi tabla caabi ba su ma amee combat dañuy def le tout pour bëgg a ñëw mais moyen bi di ñaar rek autorité ñu jàpp si quoi ndax fi ñu war a jëlee li ñu bëgg a seelaat day bëri mais moyen bi mooy tax li ci nuyu ku ci mel ne Njaga bu Yankaw Baye Abdou waaw su ma amee combat dañuy daj lu ne di nuyu seen yaay sama waa famille nekk foofu noonu di leen siyaare bu baax sama papa yi sama yaay nekk foofu di wax ne gis nañ taxawaay bu baax a baax nuyu sama waa kër maam waa Ndaam di ñaan sama maam mu dund ba fekkee sama njëriñ di nuyuwaat képp koo xam ne da ngay bëggee Yankaw Junior di nuyu sama doom baay bi nga xam ne mu ngi fekkal fii muy ngénte tey muy Bada di ko ñaanal suñu borom guddal fan wéral cëri taxawal ko ci njaboot gi xale bi nga xam ne moom lañ doon tudd tey suñu borom guddal fanam yàggal leen fi yàggal fi ay waajuram bam dund bay mayam di baawaan dund ba fekkee njëriñam ñoom di ñaan suñu maam yi nga xam ne ñoo nekkoon fii nii te yàlla suñu borom jël leen suñu borom yërëm leen xaaral leen àjjana firdawsi woyofal suuf seen kaw malaaka yéen mën a teeru leen bu baax a baax mboolem ñeen ca fekk ñëpp njaboot gi ñu fi bàyyi mooy suñu papa yi suñu bàjjale suñu borom defal leen jaam bu baax a baax ba dañuy séentu ci ñun suñu borom yeggaleel ñu ko bañ waaw soutenir leen ci lu bari quoi loolu la ñuy ñaan bu baax a baax lay wax ci ñi nga xam ne ñooy suivre Bakak TV site bi nga xam si mooy Bakak TV loo leen di wax waaw Bakak TV moom mën nañu suñu site la quoi waaw di ci nuyu ko si mel suñu grand Assane borom aslem di la nuyu yow mi tamit suñu grand nga borom baax nga quoi ndax da yàggul xale bi mais nga def la xam nga ñëw fekk ñu fii jël si ñu dañuy ñaan suñu borom mi nga xam ne moo yore dooleel site bii nii barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke ba mu dem ba nekk télé bépp site boo xam ne dañ koy dégg fu ne bépp télé bu ñuy dégg fu ne mu dem ba toll ci yooyu noonu di wax ne képp koy bëggee Yankaw Junior nga daw abonné Bakak TV fi la lépp di leere mu leen jëlal xew-xew yi am ci Sénégal yëpp yamul ci làmb kese lépp luy actualité Sénégal rek Bakak TV moo koy wane quoi di wax ci kaw ca kanam rek yéen jàmm rek ngeen am quoi bu baax a baax jaajëf aca kon mu ngi noonu ñu doxanti si woon seet si woon benn champion muy Yankaw Junior mu jóge ci combat nag depuis boobu léegi mu dëxëñu ñu ñëwoon won ko fans yi nga xam ne ñooy laajte Yankaw Junior ci lan la nekk kon ba tey rek ngeen toppaat ñu rek incha allah avec Bakak TV dara du doy incha allah di nuyu sama waa écrit nag moom laa waroon njëkkee ñoo ne ñoo may tàggat ñu daj loolu ngeen man waaye ko li dulu Baga Sarr waaye ko li dóor Boy Bambara am na ñu fa doon bëre démb suñ borom ñetti combat la ñamoon suñ borom sudana na defal leen ndam ku ci mel ni Mbega Ndour rëg-rëg ak sniper di leen wax ne yàlla suñu borom defal jaamu ndam yi jig leen ñeneen ñi nga xam ne ñoo fa am combat suñ borom sudana defal leen ndam ku ci mel ni Sawala 2 sama doom day sama xarit dafa am combat le 18 di wax ne gars yi combat dafa xaw a bette le 18 bii nii suñ borom defal ko ndam suturaal ko képp koo xam ne ngay bëggee Yankaw Junior maa ngi lay ñaan nga ñëw soutenir Sabala 2 suñ borom defal ko ndam ci kaw Babacar Balde sama doom day jeex jaam sama combat bi da cee sonn chaque jour mooy woo taal moo doom fu nekk muy boo fa entraînement dafa am combat le 9 mars di ko ñaanal suñ borom suturaal ko defal ko ndam di nuyu sama mbokk mbawar yëpp nag waaw ndax su ma may combat dañ ciy sonn di ci jàpp bu baax a baax su ma limee damay jëm ku ci mel ni Modou Sarr Daouda Moussa Sarr Bada Fall waaw mbawar yi Moussa Yaxa depuis États-Unis maa ngi koy siyaare bu baax a baax di nuyu waaye ko dudd Baga Sarr képp ku ci amul combat suñu borom suturaal la may la combat defal la ci ndam ñi fi am combat suñu borom defal leen ndam quoi di nuyu waa équipe bi yëpp nag ci ko teg ci loxo Mbaye Faye Père Jaxate suñu nijaay Faye Biram Noiro Boy Dakar di ñaanal ñëpp ñu fa nekk di mbër suñu borom defal leen ndam ca may leen combat ñu am ci ndam yu kawe seen jort quoi di siyaare képp koy bëggee Yankaw Junior tamit di wax ne rendez-vous bi bientôt léegi Yankaw day ñëwaat incha allah. aja mu ngi noonu kon joxal leen rendez-vous ak beneen daanaan ak beneen champion avec Bakak TV ak Fallou Afia aca gars yi ñu joxale beneen rendez-vous